et lu muy waxal patriote yëpp ay fen la quoi amul c'est-à-dire nit ku ñëgle rek bëgg na am rapprochement bi mënu ko am amatu ko alors toog ci réseaux sociaux yi di fen baaxul quoi nit du fen da ngay wax dëgg quoi da nga waaw yow yaa war a jiital sa xel yow Azoura nga xam ne c'est-à-dire Ousmane ba nekkoon président Pastef te sécurité militaire état jëlul sécurité bi kooku léegi sécurité bi dafa changé nga xam ko même ay mbokkam ñu ko jege sax pour jot si bon sa problème la mbokkam laa lay wax Ousmane ak ñoom Bassirou Diomaye toog na fi ñaata kii même pour wax papam téléphone donc nit ñi xel léeg-léeg xel la quoi yow magum jëmm nga combat bi li nga ci xeex ñëpp moom lañ ci xeex donc il faut que ñu respecte ñu joxante cër te ñi xam ne ñii dañuy xeex ba yóbbu leen benn mission dañuy def mission boobu pour sénégalais yëpp la yow nag mënoo fi nekk nag à chaque fois nga bëgg a foog na ni da nga koy jàppee comme Ousmane bi nekk ci parti Pastef alors damay ñëw saa yu ma neexee heure ma neexee wala non bu kii amuloo léegi changé na amuloo su nga bëgg ne sa live di saaga patriote yi di saaga Sénégal di fen bàyyil fen Azoura fen baaxul nit na ngay wax dëgg te yàlla tax tu arrêtes de mentir fii kenn lekku fi xaalisu kenn est-ce que c'est clair alors sëy nag ñaar nit ñi bëggante dañuy sëy loolu dëgg la quoi kooku moom kenn mënu ci dara sëy moom yàlla koy takk ci aras bés bu matee 40 jours 40e jour la koy wàccee ñu takk ci suuf loolu kenn mënu ci dara et puis c'est noonu sant yàlla la sax parti bu dem ba xam ne ay nit boole la ñuy sëy te yàlla tax kooku c'est bien mais il faut arrêter tes attaques là demal nga seet leneen li ngay def léegi yow nga xool sa planning soo bëggee gis Ousmane xam nga fi ngay jaar kër naaj voilà mais nag du Ousmane boobu nga xam ne da nga koy topp ci oto bi di jàpp drapeau loolu c'est fini ak kii téye téléphone am di filmer c'est fini ça arrêtez ça arrêtez leen jarul sax ñi leen koy wax ay magum jëmma ngeen soxla ñu koy wax mais bu leen persister di insister loolu la quoi nañu jublu ci l'essentiel quoi voilà ngeen xoolaat seen comportement waaw ay ñoom xarañ loo fii snap fii amu fi ñun duñu ay xarañ loo quoi ça il faut pas jouer avec ça ne jouez pas changer quoi c'est la meilleure des solutions moo gën